dal leen ak jàmm yéenekaay yépp xeet nañ naka di àddu ci wàllum politique ak élection locale yi ñu jëm nag Walf Quotidien ne Abdoulaye Diouf Sarr naka ma ñu teg naka ngir mu dagaan baatu askanu Ndakaaru mission bu rëy rëy te am doole moo ngi koy xaar yéenekaay bi ne lu toll ni tarafatal ay ni naka bu ko xoolee rek lu ne mun na ko cee fekk waaye moom Abdoulaye Diouf Sarr ci critique yéenekaay la mu def ak la mu taxawee son excellence naka di Macky Sall mosul ci am xel ñaar moom Diouf Sarr ak Barthélémy Dias ci maire bu Ndakaaru le mandat ne daal un véritable mortal combat mu ngi noonu ku yaakaar ne dina yomb naka yaa ngi nax sa bopp kon ñoom ñaar ñëpp naka am nañu ab sas bu rëy ba leen di xaar leen ma ci L'As Quotidien moo ngay lim naka ñañu déggul ci local yi muy Khalifa Sall Malick Gakou Amadou Ba Matar Cissé Mimi Touré Cissé Lo Sidiki Kaba yéenekaay bi ne ñooñee daal mbaadu dañoo nara naani ndoxu xorom ci élection locale yi Walfadjri Quotidien di dikkaat ci mbiru Amadou Ba le mal aimé de l'APR la ko tuddee waaw ndax dañ koo zappé ci élection yi waaye am na lu ko gën a diisal lañu ko dikk te moonte lu bëri naka fañ jàpp ne moom Amadou Ba am na lu muy ruumandaat ci parti APR local yi Quotidien ne mbooleem naka ñugu xol génn na xeetum xultoo bu ne naka am na ci Benno Bokk Yaakaar wala sax ci kujje gi lépp a salfañoo ku nekk bëgg a doon maire yéenekaay bi ne dëkk yi di Thiès Fatick Rufisque Dakar Saint-Louis ak yeneen ni gox ay cas grave kese ñoo fa nekk te boo mooy naka contamination bi dina bari lool enquête xëy defub enquête bu xóota xóote ci Macky Sall mi tëg ay gëtam ci ay ministre am ngir gagné seeni gox ci local yi moom daal ak lu munti xew muy naaj wala muy ngelaw ministre yi la yaakaar ngir rek seenu toogaay gën a dëgër ndax enquête yéenekaay gis na ne daal loolu ab nattukaay bu dëgër la moo ngi noonu ngir mu taxawal beneenub gouvernement Bakary Domingo Mané gis ne nag ay ministre nag ñooy représentant seeni gox te ñu si ëpp nag ci gox yee mooy seenub identité Sud Quotidien ne guddi yi naka son excellence jaaxle dëgg la def nag bii coog mbaaloo gi ci wàllum tabaate gi nag moo ko jaaxal fi mu ne nii gone yi ndax daf see bëri ñoo xamante ni si kenn mënu leen a yey seenu po dogal Les Échos yéenekaay di ko dëggal te naan cacophonie dëgg nag moo am ndax ca Grand Yoff fa bëgguñu Cheikh Bakhoum Parcelles Assainies Alioune Badara Diouf nag jébalu na ci Moussa Sy jëppal derkale nag DG bu port lañu tànn Biram Ngom ne nag créé na liste parallèle am ca Tambacounda Sidiki Kaba nag yëngaloon na waaye nag mujjoon nañ koo baab PS moom ci jamono jooji ab tournée lañu nar a amal rek ngir teggi tuuma ak a leeral li doon sooxe ci seen biir parti boobee di parti socialiste ca Louga nag ñaari kuy ñoo fa nekk di mbëkkante ba bëgg a reyante di Mamour Diallo ak Moustapha Diop kenn nangu la may sa morom loolee tax nag son excellence ne dafa rek ñu taxawal li nga xamante ni moo di ay primaire ku gañe rek ñu xam ne yaa fa war a doon ka war a jiite gox-goxaat yooyu ndax daanu gañe nag ci Coupe d'Afrique bi ñoom ñetti ñi ñu duppee nag top 3 bu fédération sénégalaise bu football Augustin Senghor Wade ak ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Seydou Sow janvier ak Coupe d'Afrique janvier ak élection locale waaye nag lu mu tax xam lu ne daa yàggul ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg